waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa SLBN TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci gàmm gi ñu jóge ci di wax yàlla na yàlla nangu ñaani lépp lu fa waaye ñaan rek ak bépp jaamu yàlla bu fa def rek yàlla na ko suñu borom nangu ci barke alxuraanu karim di leen ziar nag lu bëri di leen wax na ngeen abonné bu baax ci site bi te bés cloche bi ndax buñ dugalee yeneen vidéo ngeen mën a jot notification yi di wax tey nag seen vidéo astuce portable yi tey nag vidéo bu am solo la leen indil mooy benn application la leen di présenté application boo xam ne ni nga mën di transformer sa vocal WhatsApp bi def ko MP3 waaw comme lu mel ni ay comme groupe WhatsApp yi nga xam ne ay groupe WhatsApp bu daayira la dañ ciy dugal ay zikar am na ñoo xam ne dañuy def daayira ci biir WhatsApp bi wala ay waxtaan yu am diina yoo xam ne ki kay waxtaan ci vocal da koy def nga xam ne léegi yow ni nga bëgg a garder son yooyu noonu te bu dee ci WhatsApp bi la doo ko ci mën a garder loolu ci WhatsApp bi rek nga ko mën a dégloo léegi nag tey di leen application boobu nga xam ne dañ koy transformer def ko MP3 nga xam ne dina la amal solo bu baax a baax ñu ngi jégalu bu baax léegi nag application boobu moom yi dem wan leen nu ngi koy télécharger ak nu mu tudd léegi ñu dem Play Store bu ñu demee Play Store léegi dem ci barre de recherche bi waaw léegi suñ ñëwee ci barre de recherche bi lañuy def léegi soo xoolee sax moo nekk nii ci kaw moom leen mujjee bind mais tamit mën nañ koo bindaat affaire bi gën a leer ñu def audio convertir waaw comme ni ngay bind rek da ngay bind audio convertir léegi def recherche mu defee recherche soo xoolee fii indi na fi application yu bëri yoo xam ne yëpp ay day def transformer ay audio ak ay MP3 ak ñoom seen fii soo xoolee yu si bëri am na ci mais ñun benn rek lañ ci choisir waaw benn lañ ci choisir boo xam ne boobu daal essayé nañ ko gis nañ ci qualité bu baax waaw lu normal moo tax ñu leen ci def vidéo présenté leen application boobu mooy audio couverture MP3 bii nii waaw soo xoolee application bi daal bii am na solo trop waaw bii nekk audio couverture MP3 ASC WMA ak OPS ak MP3 Qt ñun nag li ñu gën a intéressé mooy OPS bi moo nekk audio vocal WhatsApp boo xam ne dañ koy transformer def ko ni ko mën a transformer def ko MP3 waaw moo ñuy intéressé bu baax a baax soo xoolee application bi comme ni lay mel soo duggee yii yëpp léegi mën nañoo dem ci application bi ñu wan leen ni ñu koy kii comme ñun na dañ ko télécharger ba pare léegi dañuy def ouvrir rek xool application bi waaw léegi boo ouvrir première fois bi ni lay mel léegi yow dañuy bës suñu orange bi léegi suñu duggee fii mi ngi laaj permettre pour ñu utiliser application bi waaw léegi dañuy def utiliser fii tamit nañ ko see bës ok léegi soo xoolee son yi nekk suñu téléphone yëpp moo nekk nii yëpp a ngi fi boo duggee album yeeg lépp a ngi fi daal mais ñun li ñu intéressé comme WhatsApp la vocal WhatsApp bi doo ko mën a fekk fii vocal WhatsApp bi doo ko fekk fii léegi dañuy génn ndànk suñ génnee dañuy dem dugg ci WhatsApp bi waaw comme WhatsApp bi nag léegi mën nañoo xool benn am na ku ñu envoyé benn audio voilà léegi ñu dugg ci Aliou Niami duggee voilà soo xoolee audio bii ni lii vocal bii ni audio la woon buñ transformé mu nekk audio ci man mais soo xoolee suñ demee ci MP3 bi wala nga dem ci yenn kii nga xam ne My Music pour déglu fa sa waxtaan bi doo ko fekk soo xoolee li ma la doon wax sànq ci application bi moo nekk nii mooy fu ñuy def ci suufu audio bi bu ñu def audio 2020 1026 WA 0129 OPS bii nii ñun moo ñu intéressé soo ko xoolee ci application ba fekk nga ko fa mu de wala ne la son boo xamee OPS la mën nga ko transformer foofu def ko MP3 léegi nag du ñu koy defee c'est très simple
dañuy bës son bi waaw suñ bësee ni léegi dañuy bës partage bi waaw suñ bësee partage bi léegi gis nga indil nañu ji yëpp léegi ñun bu ñu intéressé mooy couverture ci audio bi léegi mën nañu dugg fii léegi ñu bàyyi application bi charge waaw application bi léegi chargé na soo xoolee mi ngi defal fii suufu kii bi ci suuf bi ñu defal fii audio bi mi ngi nekk 21 secondes 21 minutes 47 secondes virgule 6 yeneen ni ci des yëpp 3 kii yëpp mën nañ ko fee bàyyi am na solo jaruñu koy changé fii bi ñuy gënoon intéressé mooy ci kaw mooy format bi te format bi mi ngi MP3 kon léegi mën nañ ko bàyyi ci MP3 bi mais fii beneen format boo choisir rek mën nga ko ci tànn nga def mais comme MP3 la nekk ñun MP3 ñu soxal léegi da nga ko fi bàyyi ñu bës tamit 3 train yii nii fii nii soo bëggee déglu son bi ba xam qualité bi yeeg ñoom seen ñëwee normal na wala normalu léegi fii mën ngaa def play fii ci kaw nga bës save léegi save bi nag da ngay bës nii laal écran bi supprimer tur bi ci nekkoon nga xamee yow léegi di nga ko mën a xàmmee waat boo ko soo koy enregistré léegi mën nañoo def mën nañoo def audio Aliou Niang voilà léegi bind nañ ci lu ñu neex léegi dañuy def enregistré léegi ñu bàyyi ko mu chargé après bu ñu koy couverture waaw application bi moom nekk na application bu am solo waaw am na solo trop nekk na application bu am solo parce que vocalu WhatsApp mu transfert bi la ko defal la ko MP3 trop sonn waaw nekk na daal lu am njëriñ ñi nga xamee suñu genre yi dañuy yëngu ci wàllu ay monté vidéo ak nekk ci groupe daay day nga am ay vocal ay waxtaan yu am solo waxtaanu diine yu am solo nga war ka denc doo xam noo koy dencee mais fii moom boo ko amee moom application bi ni nga ko mën a transformer mu dencal la ko ci sa mémoire MP bi yëpp nga garder ko waaw am na solo daal application bi am na solo bu baax a baax léegi ñu bàyyi audio bi chargé ba àggal daanaka li ci des bëreetul mën nañoo xaar ñu patienté voilà léegi kii na ba pare couverture na ba pare mais enregistré gut waaw ni mu def nii léegi dañuy def nga léegi nee na ko ci kaw fee mu lay signalé audio bi léegi nekk na MP3 léegi nag soo ko bëggee enregistré ci mémoire bi da ngay bës ci suuf fi ñu def doon léegi enregistré wu na dugg na ci mémoire bi boo demee ci MP3 bi ni ko fa fekk soo xoolee fii mooy dossier yi nga xamee son yi nga enregistré yi nga defar seen dossier moo nekk nii yii nii boo posé nii mooy yi nga dagg te comme dagguñu fi benn son léegi ñu paramètre bi ñu won leen waaw paramètre tamit dossier bi nga xam ne tey jii fa lay enregistré wu yow yaay choisir bu la neexee boo yore carte lu mel ne carte mémoire ak ñoom seet mën ngaa choisir nga xool foo koy def wala nga xool nga tànn nga changé turu dossier bi nga xool dossier bi tur bu la neex mais ñun moom nañ ko bàyyi si turu dossier bi rek nga xamee moo wàccaale turu application bi kese lañ ko ci bàyyee ñun loolu léegi mën nañoo génn direct dem ci MP3 bi waaw dugg nañ ci MP3 bi My Music bi léegi ñu def nii dugg ci album waaw album soo duggee album moo nekk nii ci kaw moo nekk nii ci 4e dossier bi moo nekk audio média couverture suñ duggee ni nga gis léegi ñaari son yi ñu fa defaloon ñoo nekk nii benn baa nekk nii
waaw bii soo xoolee tamit vocal WhatsApp la woon léegi bii tamit la même chose. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. léegi ñun dinañ ko am ci MP3 bi suñ ci waree monter vidéo wala ñu war cee def beneen vidéo dinañ ko mën a gis moom daal application bi tey moom leen ñëwoon présenté leen ko bu baax waaw di wax nag ngeen abonné bu baax ci suñu seen SLBN TV bi te bës cloche bi ndax bu ñu dugalee yeneen vidéo ngeen mën a jot notification di wax vidéo bi ci fekkee neex na leen na nga aimé te commentaire te partagé tamit ci vidéo yi di leen jaajëfal lu bëri rek di leen wax caageen jëf ba beneen yoon. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné na nga abonné te bës cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën a jot notification yi.